94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare di siyaare mboolem képp koo xam ni yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Aïssatou Diop Fall Aïssatou Diop Fall de wax dëgg yàlla kii ab journaliste la est-ce que kii ab journaliste la non man gëmuma ne ab journaliste la quoi bu nekkee ab journaliste de wax dëgg yàlla ñi ko jox carte de presse de wax dëgg fa yàlla war nañ koo nanguwaat ab journaliste dina toog ci ay site internet di woote appel di dugg ci loo xam ne nii maanaam du rôle journaliste mais ñii chroniqueurs yi sax ñoo leen tane non vraiment wax dëgg yàlla man daal journaliste sénégalais yi du ñëpp sax voilà man daal wax dëgg yàlla jaaxal na ma quoi te jaaxal na tamit sénégalais maanaam Aïssatou Diop Fall est-ce que ab journaliste la est-ce que yor na kayit yu valable yu normal yoo xam ne nii li journaliste yi yor moom la yor parce que mënuma gëm nga nekk ab journaliste ba pare di joxe ay information ba pare wëlbati ko waat di contre ay nit quoi ak di waxee noo xam ne nii rôle journaliste du doxee noonu général war ngeen xoolaat ay mbiram de kii voilà moom bi mu Ousmane Sonko ak li muy wax moom Ousmane Sonko yoram dajee ne wut moo tax matuñu ay journaliste maanaam yéen li ngeen di wax ne ak li am bokkul kii yoon moo koy woolu mais Ousmane Sonko li ci yoonam vraiment wax dëgg yàlla man daal wax dëgg yàlla man journaliste yii daal seen i mbir jaaxal na ma quoi chroniqueurs yi sax leen tane léegi voilà Aïssatou Diop Fall mi journaliste la man da wax dëgg yàlla journaliste da yomb nag kii di bu nekk journaliste ñëpp war nañoo mën a nekk journaliste nag wax dëgg yàlla ab journaliste bi woote appel voilà xam naa ne sénégalais yi ngay woo moom ñoo la gën a yeewu ëpp la xel gën laa muus fuuf information yi nga leen di jox ñoo la ko njëkk a xam ñoo la gën a xam fu maanaam yow ci boppam da ngaa tardé loolooy dëgg yow àdduna bi dala fee bàyyi maanaam monde bi dala fee ba la nouvelle génération tamit bala fi yow booy woote appel kan mooy ñëw nit ñi dañ laa tal nit ñi tal seen bopp di liggéey nit ñi am fulla ak fayda di liggéey tal seenu njaboot ngay waxi appel kan moo lay wuyu yow mi woote appel kay jiitu fa yow comme Farba Ngom kay wax nga ne bu mu wuyu ji kay léegi da ngay woote appel pour nit ñi ñëw ko yow jiitul foofa noonu ba pare boo fa jiitoo ba taxaw fa voilà gars yi doon la faa fekk waaye toog fi nga toog di woote appel naan Ousmane Sonko di dóor ci Ousmane Sonko te Ousmane Sonko moom yoonam néew ci te ngeen a noppalu ngir yàlla sénégalais yi daal nee nañ wax dëgg yàlla bu fekkee Aïssatou Diop Fall mi moo mën a am kayiti journaliste ñëpp mën nañoo am ay kayiti journaliste kayiti journalisme ñëpp mën nañ ko am journaliste ñun liñ ci xam mooy da ngay maandu da ngay gëstu tamit wax dëgg yàlla da ngay tëddee tamit njaaxaanaay même booy far bi bu mu feeñ munoo ñàkk a bañ a far sa xol day far bu mu feeñ loolu la ñuy wax rôle journaliste da ngay wax ak di équilibre ak di mesurer say wax ba nga xam ne ni maanaam parce que yow appel bii nga woote ni tey jii bu la si nit ñi wuy see tey jii voilà ba dëkk bi jaxasoo yow dalay leer yow doo ci mucc yow moomu Aïssatou Diop Fall man daal wax dëgg yàlla man daal vraiment man xam naa ne war nañoo tëggaat na ma ngeen baal ma de war ngeen a tëggaat gars yi bu baax de gars yi ngeen jox ay kayit moom ak di voilà ay licence ak yii nii war nañ koo xoolaat de parce que façon yi moo wax dëgg fa yàlla chroniqueurs yi mujj judd sax a leen tane xoolal am na ay femmes yoo xam ne boo leen dégloo voilà bu ñuy joxe te defuñu métier journalisme ay chroniqueurs lañu bu ñuy joxe ay information da nga naan ñii est-ce que ay journaliste ñii est-ce que duñu ay journaliste vrai mais ñi ñuy jiiñ naan ay journaliste jaar ci ay télé yu mag ak yooyu noonu ñu ci mel ni kii voilà loolu da ngay xam ni kon vraiment wax dëgg fa yàlla ñooñu ñu gën a am personnalité sax Aïssatou Diop Fall mi wax dëgg fa yàlla kii daal vraiment man ni ma ko gisee image am ay waxam ak ya ci aju daanaka wax dëgg yàlla jëru dóor sa doom daal voilà man daal wax dëgg yàlla kii